yërmande nag dafa am lu koy may nit ki te alquran saxal ni nangam mooy may yërmande yooye war nañ koo xam di ci góorgóorlu la ci njëkk mooy topp yàlla ak yonente bi wa atiihu llaha wa rasula laallakum turhamun kon ba njëkk ci luy may yërmande mooy nangoo topp yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam bari looy jéggalu bokk na ci liy may yërmande lawla tastaghfiruna allaha laallakum turhamun tey ngeen a jéggalu yàlla ndax lee yàlla yërëm leen waaye rafetal sa digganteeg nit ñi sa kem kattan bokk na ci liy may yërmande ndax suñu borom dafa wax ci alxuraan ni inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin mu feeñ ci xisab Muusa ca ba mu jógee Égypte dem ba Madiana ba mu ñëwee ba jub dëkk bi mu gis mbooloo muy root mu am ñaari jigéen ñoo xam dañoo nekk fële di fekk seenu jur bokkuñ ci ñuy wëgg mu ne leen maa xatbukuma luy seen mbir yéen ñu ni ko laa nasqi hatta yusdira ar-ri'aa wa abuna shaykhun kabir dañuy xaar ba ñuy root ba génn ñu doog a wëgg ñu moom ci yërmande mu ñëw jàppale leen wëggal leen ba mu leen wëggalee ba noppi lu rafet képp la jubloon def ngir yàlla daal di tëdd ci ronu garab ni rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir yàlla di aajowoo naa ndimbal lool nis kii si rek kenn ci ñaar ñooñu ñëw ni ko sama bàyyi la soxla daf lay fay li nga nu wëggal ba mu koy wëgg daf ko def ngir yàlla waaye li ma wax ni inna rahmatallahi qaribu min al muslimin ihsaan la defoon waaye ca saas la yërmande yàlla di tàbbite mooy wërsëg mu daal di am léegi fa jaatu ihdahuma tamshi ala istihya qaalat inna abi yad'uka li yajziyaka ajra ma saqaytana kon loolu bokk na ci li may yërmande yàlla yërëm jaami yàlla innama yarhamu llahu min ibadihi arruhamaa yàlla ñi mu yërëm ci jaamam mooy way yërëmee waaye bokk na ci li sabab yërmande yàlla ba tey nangoo sax ci jàkk ginnaaw jëkk julli ak ginnaaw julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kenn ci yéen du dañ di nekk ci ak julli li fekk mi ngi xaar ak julli li fekk yaa ngi xaar ak julli yaa ngi julli daal di waaye malaayka yi duñ dañ di julli ci kenn ci yéen li fekk mi ngi ci béréb ba mu jullee woon di wax ne allahumma axfir lahu allahumma arhamhu di ko ñaan yërmande kon nangoo yàgg ci jàkk jëkk ñu julli ak ginnaaw buñ jullee bokk na ci lii sabab yërmande yàlla naka noonu seeti ku tawat bokk na ci lii sabab yërmande yàlla te yonent bi wax ni képp ku seeti ku tawat yaa ngi xuus ci biir yërmande ba ngay àgg boo àggee ba toog nag nuur ga dangaa nuur ca biir dangaa nuur ca biir yërmande jooju waaye yonent bi suñ boroom daf koo taggee yërmande ci aayam laqad jaakum wax na ci ne bil muminina raufur rahim yonente bi tagg Abu Bakar ci yërmande wax ni ki gën a yërëm sama xeet ki gën a yërëm sama xeet wii ki ëpp yërmande ci sama xeet wii mooy Abu Bakar arhamu ummati bi ummati Abu Bakar naka noonu kon bari looy ñaan yërmande yàlla bokk na ci sababu yërmande ak ñàkk naagu yërmande yàlla ndax wa man yaqnatu min rahmati rabbihi illa dallun kenn du naagu yërmande yàlla ku dul ku réer kon loolu yi mooy li ñu waajaloon ci wàllu leeral arrahman arrahim ngir munaasaba bu mu am ak penc mii ak borom penc muy seen Suhaybu ñu leeral ko ci ni alquran andi ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral ci hadis ak Sëriñ Tuubaa ci xolam ci mbindeef yi ak yéen ji am ci ñoom ak yërmande ji am ci ñoom Sëriñ Suhaybu ci yërmandeem ju yaatu ba àgg ci mala yi sax xam ko loolu yi kon mu doon dërs boo xam ni ku ne war na cee bàyyi xel di ko jàngat te xam ni nit ku ne mën naa doon lu ne nit ku ne mën naa doon lu ne fa ne war nga faa mën a àgg ku ne war nga ko mën a doon li ñor suñu borom ci nit ki rek mooy mu sóobu ci aw yoon waaye yoon woo sóobu yi mu jàppale la sax kon nan suñu borom defal ak dégg ak ku topp defal nu tawfiix defal nu ak mucc ak xewal defal nu yërmande ju sax dàkk def ci suñuy xol yërmande suñu diggante ak jaamam yi
assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu